la sëriñ dafa am ñeenti niveau. ñeenti niveau waaw sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ. am na sëriñub jinne. waaw sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor. boo ñëwee jinne yi def lii. mu jommal la defal la ay affaire mu jommal la jinne yi defal la ay affaire loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk parce que da lay def loo yu daganul. da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul wala mu utiliser loo daray mbaam xuux. wala yu mel noonu foofu la lay jëmee moom. daf lay def loo yu daganul. beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique. sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam. kii dikk ne la damaa bëgg nangam nga ne ko doon da ngay bind aaye sàngam boole koog reeni nangam na sangoo ko loolu sëriñ technique la bandi sax mën na ko mën. mën nga nekk bandi mu xam te kay fee yi. waaw defar ay kay fee dëgg la de. donc loolu du sëriñ ba tey sëriñu technique la. mu am sëriñu secret. sëriñu secret mooy day xam ay code mooy asraarkat. waaw di côté di décoté. di décoté waaw da ngay jël aaye bii bind ko nangami yoon kese. boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam. di sikkar ko dugal ci sa tur ñaanal la ko affaire bi sotti kooku sëriñu kot la. ay laaj question boo xam ne bëri na torop ñu mu perturbé bëri na torop ñu mu traumatisé bëri na torop ñu mu jaaxal te mënuñu ko comprendre parce que yàlla nee na moom du tooñ. te yàlla wax loolu. ma ko wax kenn ku nekk sa jëf moo lay fay. ba pare moom yàlla mu di ko programme yow moom ak lu mën a xew yow moom safar nga jëm parce que yow dama lay def nga nekk bandi kon yàlla dafa tooñ te yàlla du def loolu. dëgg yàlla. dañoo déggul souvent li yàlla wax yàlla neewul programme naa ngeen bon dafa ne li ngeen def lépp bind naa ko lu jiitu ngeen koy def mooy xam naa li ngeen nar a def. est-ce que dégg nga. xam naa li ngeen nar a def. waaw kay ma bind ko. xam nga yàlla mënut a umpale. dégg nga wax jooju. yàlla dara réer mënu la ñàkk a xam. yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def mu toog di xaar ba xam lu ngeen nar a def. loolu mënu ko dal moom yàlla est-ce que di nga wax ci ngir yàlla. dégg naa la bu baax a baax. yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def toog naan naa xool ba xam lu ñuy def quoi xam naa ne moom yéen moom ma seet ba xam moom xamagul quoi mel ni comme ñun xamaguma non moom xam na déjà. li war a xew suba. li nga nar a def yow. yow Ndiaga li nga nar a def ci décision bu leen décision bi ki ne yàlla xam na ko lu jiitu bu ko neexee mën na ko bind. yàlla ba mu ne alastu bi rabbikum. wax yëpp ni waaw. ci biir waaw googu ku nekk ci nga exprimer sa melokaan mi ngi nekk ci biir waaw gi nga wax. li nga nar a mel ëllëg. li nga nar a def lépp. déjà yow ci sa bopp la sa décision bopp la sa jenguk bopp la wala sa jubuk bopp la.